sama gars salaamaaleykum maa leen di ziar bu baax di leen ziar su fekkee ni si jàmm alhamdulilah bon comme d'habitude dañuy ñëw baaxawaat leen benn vidéo donc n'hésitez pas à vous abonner donc gis ngeen c'est Kouthia Tuto en wolof voilà donc du coup nous faisons des vidéos sur vraiment tout du VS que en tout cas daal des tutos sur l'ordinateur et sur le téléphone vraiment il y a beaucoup d'astuces yoo xam te ne mu ngeen ko jàng à travers cette chaîne ainsi de suite quoi ndax yéen a xool leen arrangé rek donc on a fait pas mal de vidéos que ça soit sur Android sur l'ordinateur ainsi de suite gis ngeen donc du coup tey dañuy ñëw expliquer leen exactement benn astuce boo xam te ne ci gën a bëri dañ ma solliciter quoi du coup on nañ temps yee passé benn vidéo sur comment activer Windows 10 mooy vidéo bii ni bi ngeen gis ni mais la plupart des gens après méthode bi mu jëwul jàll nañ wax sax peut-être day jàll waaye des fois day bañ te léegi sax YouTube kii Google dafa gën a bañ système bi quoi ainsi de suite duy nangu peut-être ñi télécharger application bi ma permettre ñu activer Windows 10 donc du coup j'ai utilisé une méthode boo xam te ne dina mën a permettre nga mën a télécharger document bi sans problème inchallah donc sans plus tarder dañuy dugg ci biir vidéo bi moo woon leen exactement nuñ koy defee donc vidéo bi lañ defoon temps est passé donc baa ma cliquer fu mu woon dem habitude rek gis ngeen donc la vidéo elle est là donc du coup bon dafa am benn lien bu ma def ci description attendez je vais voir donc du coup lien baa ngi nii bàyyi ma essayer ko bind naa lien ba pare donc lien baa ngi nii donc bàyyi ma ajouter ko dans les commentaires gis ngeen lien baa ngi nii lien bi excellent donc premier lien bu ngeen di jot seen description si commentaire rek bii la quoi bii lien bi soo leen ko jotee soo leen ko gisee donc vous cliquez sur le lien pour pouvoir télécharger le dossier parce que ci vidéo man nu ma leen ko expliquer keroog day kii quoi du mën a dem déjà soo leen accès foo leen nar a télécharger vidéo bi bàyyi ma pousse ko ngeen xool lii yëpp war ngeen ko def au préalable donc préalable ngeen nar a désactiver seen protection bi protection bu ordinateur bi ainsi de suite tout ça ngeen ko nar a désactiver comme d'habitude après ngeen ñëw en tout cas vidéo bi daal vous allez la suivre normalement comme ni ko wonee fii quoi ainsi de suite léegi gis ngeen fii xam ngeen fii da ngeen dem télécharger application ñun nag fii nii au lieu d'aller télécharger application bi ñun dañuy ñëw bës ci lien bi mooy gis ngeen lien bi ngeen gis ni ci lien bi ngeen di bës soo leen bësee ci lien bi dina leen yóbbu ci benn paramètre boo xam te ne foofu ngeen di télécharger application donc continuer leen zéro c'est de continuer xool gis ngeen déjà xam nga lii processus pour télécharger 15 pico la mais man yor naa dossier bi léegi ci lien bi laa ko dem dugal comme ça après ngeen ci lien bi rek directement ngeen di bës mu yóbbu leen fenn donc je pense que c'est pas important ainsi de suite si lii nii yëpp on continue patienter rek donc lii yëpp démarche pour télécharger application bi mais version bi YouTube kii Google daf ko bañ Google léegi dafa duy nangu sax ñu télécharger application site bi si boppam la supprimer quoi donc du coup benn lien laa créer rapidement comme ça mun leen permettre ngeen télécharger application mais préalable bi yëpp si vidéo bi la nekk vidéo bii nii donc du coup foog ngeen seetaan vidéo bi ngeen mën a comprendre est-ce que vous avez compris merci beaucoup donc c'est ça quoi donc on conserve comme d'habitude léegi gis ngeen soo leen egsee fii d'abord baa ma dem cliquer ci lien moo woon leen qu'est-ce que ça va donner lien baa soo leen cliquer ci lien bi da leen di yóbbu benn page page bi la leen di yóbbu
page bi leen di man duma ko télécharger de parce que yor naa fichier ba pare quoi su ma ko télécharger waatee day doon double fichier après day doon loo xam te ne mooy loolu quoi après je vais vous expliquer comment. léegi gis ngeen su leen andilee interface bii nii gis ngeen télécharger bi ñu bind da ngeen di bind télécharger normalement bii nii foofu ngeen di bës soo leen ko bësee da ngeen di gis ni téléchargement bi day lancé wu su lancé wu ba mu ñëw lii la lay jox comme si vidéo bii nii comme vidéo bi nu mu nekk di def nii loolu la lay jox est-ce que vous voyez donc après ngeen conserver mais day fekk ngeen désactiver protection ba pare est-ce que vous avez compris voilà donc c'est comme ça quoi après gis ngeen dugg ci dossier bi soo leen duggee ci dossier baa ngi nii fii ngeen bës voilà en tout cas c'est le même processus mais juste que lien bi da lay mën a permettre nga mën a télécharger vidéo bi kii da lay mën a permettre nga télécharger lii quoi donc gis ngeen après application c'est la même chose tu extrais tout voilà après ngeen suivre vidéo jusqu'à la fin comment faire ça et y a pas autre chose quoi voilà je pense que c'est la solution que vous cherchez quoi. Voilà donc en tout cas merci beaucoup et n'hésitez pas à vous abonner et à liker cette vidéo Inch'Allah. Merci.